lu mu wax ci man da koo war a wax maa ko may ci xol bu sedd guy. bu jógee ci loolu dañuy ñëwaat ci beneen coow boo xam ne mu ngi ci biir Ramadan gis nañu diggante Adamo ak Baye Zale coow li daal di mujjee jur yeneen i coow nan ngeen dundee coow loolu. seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel Adamo ak Baye Zale ay mag ak rakk lañu ay xarit lañu saa bu président Wally nekkee France bu ko Adamo tegee ba Baye Zale jàpp ci loxoom yóbbu ko ba ci hôtelu président ci biir néegam na ko sa rakk sa doom a ngi nii Adamo Wally kott ko akolaat ko saafonte ak moom bégee ko bu amee ci wërsëgam lu mu koy teralee mu terale ko Adamo ba man bi may jóge Angleterre di dem fi nga xam ne mooy Paris di leen fa fekk Adamo ak Baye Zale seen ñaari néeg yi ñoo dend ci même hôtel boobu laa dal 8 jours doog leen fa bàyyi ñibbi si Sénégal seytaane nag xajul sax ci ay paa waxtuma la ak ci ay gone ay mag yu am 90 ans bu leen seytaane bëggee jaxase da leen jaxase waxtuma ak ay xale seytaane dox ci seen diggante wax yi ñaaw sosu si ñu jokkalante ko joxante ko te mënoon naa ñàkk waaye ak lu mën a xew rek jaar na jàll na Adamo génn na tuub na baalu na ak Baye Zale magam Baye Zale yi jéggal na ko après la vie continue waaw la vie continue la vie continue. kan moo ko waxal. man loolu dégguma ko loolu moom dégguma ko aw ma ci ay tom aw ma ci leeral parce que dégguma ko. mais Omaro sa ñëw biir Faramareen mu mel ni dafa am ñu muy déranger dem nañ ba sax ñenn ñi naan Omaro dafa yóbbu ci buxaaba ki nga xam ne mooy Wally Seck liggéey ko ba mu réer lan ngay tontu ñuy wax loolu. ndeysaan waaye mais ku talul sa bopp nooy liggéeyee jàmbur Omaro saggatuwul Omaro takkul Omaro naanul Omaro rab la doomi tuur la day tëdd nelaw yàlla wan ko li mu war a def mu xëy sàkk sarax pare na ci barke alquranu karim ak sama bakkenu doom kon nan laay demee di liggéey nit man taluma def gàllaaj ci sama yaram nan laa koy defee ci nit loolu moom loolu mu demoon ci benn xew naan li nga xam ne moo di communication tradition yu ndaw yëpp maa ci gën a mën a takk téere maa ci gën a mën a takk gàllaaj maa ci gën a ñeme yow damay defee rek boobu xamee ne Omaro du takku sax yooyu sérieusement sur la vie de ma mère bari na xam nga lu garaaw sama yaay daf ma woo ba ma ñëw na ma Omar ma ne ko naam mu ne ma wàññil communication bi ci presse bi ma ne ko yaay lu tax mu ne ma parce que yow caaxaankat nga yow da ngay foo di divertiru gars yi jël ko def ko dëgg te ñi koy def dëgg ñëwul ba dugg di xeex ak yow kon bàyyil foo yi yàlla seere na ni bi ma wax loolu damay nopp rek ak di foo ak sama bakkenu doom mais du réalité du lu dëggu ci man te terewul am nañu ko gëm jug takku seen digg laxasaay yu jàpp ne ñoom laay déclaré guerre wala ñoom laay lancé ay pic ñu pare pour xeex ak man te ci ay caaxaan ak i kaf rek laay nekk ba tax gars yi di am nu ñuy doxi man daal ci caaxaan laa ne man xala laa boo xam ne wax dëgg yàlla lekk ba suur laa tal naan ba maan di liggéey yi xool nu président amee ndam takk ci jeeg ji doxaan ci xale yi fexe dawal ci Mercedes yi comme ni ma koy defee mos dara yóbbu ci banque ba la ko des ñu tëral ci way juru def ci poos yi lu bari nag ci samay caaxaan mooy waral ñu bari di ma déclaré guerre di ma def noonu di pare pour xeexa man te xamuñu ne damay foo man xale laa il faut gars yi comprendre ne Omar dafa am jëmm rek précoce am taxawaay yàlla dara jaal ko kilifal ko mais man booy laa man xale bu tuut laa judduuma man ñi fekke woon sama ngénte su ma am di mi ñoo xam ngeen ko bu 2STV ak sama bakkenu doom bi ñu may ngénte moo luwee saisi billaahi wallaahi wa taalaahi am di million biñ may ngénte moom la sama papa jox 15000 francs à l'époque moo jël siège yi def ko ci seret dem loué ko kon man judduuma gars yi nañ bàyyi may foo ñu def dëgg man damay foo rek li nga xam ne démb Youssou Dieng wax na ko kàddu yu bari la Youssou Dieng daal di wax biñ ko déggee suñuy micro foofa ca Sorano mu def ay révélation yu bari ci biir li nga xam ne moo di Ramadan révélation yan dëgguma ko de bon premier point bi li mu wax nee na yow bokkoo ci bureau Faramareen yi Omaro buy génn di wax peut-être moom dafa am lu ñu ko fa sas mais bokkul bu ñuy buum di dindi sax du ko fekkee comme c'est que kon Omaro yow bokkoo ci Faramareen yi waaw man bokkuma ci bureau Faramareen bokkuma Ramadan bokkuma staff bokkuma groupe man ci fans club bi laa bokk man fans club Wally Family laa bokk bi Mamito géré Mamito xam ngeen Mamito fans club bi mu géré man fa laa bokk man fans Wally laa bu bëgg Wally ba aw ma ci moom sago di ko topp di ko jàppale ci liggéeyam bii ngir bëgg mu am ndam ngir bëgg mu am jàmm bokkuma staff bokkuma groupe bokkuma orchestre je suis un simple fans boo xam ne amul lu muy décider amul lu muy dogal amul lu muy nommer président Wally la bëgg mooy soppeem jiital na ko xool li mu bëgg mu di ko def xool li koy may ndam mu di ko def Omaro c'est un fans de Wally bokkuma bureau bokkuma direction bokkuma staff fans laa Wally laay wër Wally laay topp li mu bëgg laa bëgg lu mu bëggul bëgguma ko moo ma ko def man président Wally vidéo baa ngi ni sama téléphone daf fay léegi bu tàkkoon ma tegal la ko boo duggee sama studio léegi di nga ko gis
moom moo ma def porte parole. kon maa fi fans laa waaye Wally bu tëddee ba 5h30 du matin bu ma ko yee ne ko jugal def mu jug def te du xalaat ak sama bakkenu doom dama ne man fans Wally laa bokkuma bureau bokkuma staff fans laa ci Mamiko laa bokk Wally famille mais dama ne bu Wally nelawee ba 5h30 man Omaro bu ma ñëwee ne ko këpp président mënu ma naam mën ko jugal def mu jug def du teg baat dama ne président bu jëlee engagement ne du def su ma ñëwee ne ko président defal mu def te du teg baat dama ne fans laa te am na fi ay contrat yoo xam ne mbalax nañu ko ñu fay cachet yi ba nit ñi ñibbi mbaa ko négocier maa ko signé te fans laa man waaw te fans laa léegi nag nañu bàyyi as gone bu ko yàlla dimbalee teral ko am lu mu def ci moom parce que wolof dafa am wax ju am solo ju mu wax dafa na secret buur ba doole du ko xam te gis nga président Wally daf maa ubbil xolam ubbil ma dënnam dugal ma ci nëbbu ma biiram nëbbu ma biteem yeggeeg man baal ma yeggeeg man foo xam ne ci dénkaane ak ci lu ma wan ak ci lu ma dee olof dafa am baat bu am solo bi wax maa fii dafa na secret buur ba doole du ko xam lii ma lay révélé nii léegi mu def 1 an te maa ngi koy doog a wax tey parce que da nga yee ci man luy nelaw nañu maytu loolu xale bu toogee ci rukkam nekk ci liggéeyam jàpp ñàmburam nanu ko bàyyi bu nu ko cuq parce que man xale laa boo xam ne boo ma laalu du ma la laal mais boo ma cukkee dama lay xosi parce que bandi laa mais dama ne président Wally fansam laa man bokkuma bureau bokkuma staff bokkuma groupe bokkuma orchestre mais dama ne bu jàppee moom ba ne lay def su ma ñëwee ne ko génn ci da ciy génn bu tëddee dina la su ma ko yeewee na ko defal day jug def dama ne mbalax nañu fi ay contrat yoo xam ne mbalax nañ ko ba mu jeex ñu fay cachet yi nit ñi ñibbi te maa ko négocier am na ki date boo xam ne fekk fi Wally fekk fi Ndiago Euro maa ko signé lii mooy as tuut bi ma mën a wax su ma waxee benn denc naa téeméer buñ ko yee nag nañ ma bàyyi ci sama rukk ma jàpp suma ñàmbur su ma doon wax man li ma Wally wax wala ma doon manifesté wu di wane li may dund ak Wally ak li ñuy jëflante dana xëy suba ñëw ci këram dootu gis nit ak sama bakkenu doom sama taw bu góor bi moo am yàlla moo ko tegati bët dama ne li muy dund ak man muy sunu vie privée ak lim may wax ak lim may confier ak lim may dénk ak lim ma defal ak li may rëkkati ci ay xéwalu boppam di ma ko dénk su ma ko doon wane wala ma koy wax wala may wanewu dana xëy suba bëgg nit këram ku ko seet si du ko gis ndax crise de jalousie dana rey nit ba doot fa teg tànkam waaye dama ne dama boole lépp dëgg ci sama tànk tey doxal sama liggéey na pat kon lii nelaw buñ ko yee simple fans la waaye président lu ma ko ne defal dina ko def lu ma ko ne baal dina ko bàyyi parce que xam na ne lu ma ko digal njariña ma. macha allah mais Omaro yaa ngi wax léegi ne Pawlish sa fils la coowal fils nag moo indi réew mi fi mu ne nii problème ndax yàggul dara ci ay bés wax nga fi woon sax benn vidéo boo xam ne yaa ko waxoon Sidi Diop ne sama doom nga ngeen liggéey ci liggéey bu am solo Wally wax njàpp na ko sama doom nga yaag sa patron polémique am si nan nga gisee mbir moomu Sidi tamit génn frustration am ci. waaw frustration foo mu am parce que Wally du bàyyi Sidi Wally maamu Sidi la waaw du bàyyam Wally du bàyyi Sidi man maay bàyyi Sidi man la dénk boppam dénk ma carrière am ñeenti at di ma wax papa te fekkee nga ko kii fekkee na ko kii fekkee na ko kii fekkee na ko du ngeen dama ne ay nit ngeen ay gor ngeen du ngeen ay naafiq dégg ngeen ba taay Sidi naan ma père vidéo yaa ngi sama téléphone yor naa ci 54 vidéo yu ma naan bàyyi man Wally sama bàyyi kon Sidi Wally maamam la Sidi maay baayam Wally di maamam man Wally mooy sama bàyyi man Omaro Wally sama bàyyi may bàyyi Sidi Wally maamu Sidi la Sidi nag laay naa sa appel Wally ma jox ndigal na ma naa génn ci moom naa ko bàyyi mu doxal aw yoonam te ma yéene ko jàmm te di ko ñaanal Wally ma tëj ci néegam na ma bu ma la déggati nga gaaruwaale Sidi bu ma la déggati nga yóbbante Sidi ay wax bu ma la déggati nga déclaré ko guerre bu ma la déggati ngay jëm dara jëm ci moom bàyyil jàmbur xale la bu nekk ci yoonam bàyyi ko mu liggéey boo seetloo depuis juróom-benn weer jàpp juróom-ñaar wàccee naa samay arme fu ngeen ma laajee wax ci moom lu baax kon nag nayam place am ndax arme yi mayewu ma ko aalewu ma ko dama ko wàccee rek ay waxam na ci génnee président Wally moom xam na ma doful
ay jënd mbaju ko Seydi Diop xam na kan mooy Omaro deful ay jënd mbaju ko dama ne ay waxam na ci génnee président Wally bu ko ci génneewul armes yi dana jug te bu boobaa dina ko massacrer asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu jërë ngeen jëf